Pa Omar. ah waaye yow lan nga gën a bëgg sa àdduna. jigéen kase. waaye yow lan moo tax nga bëgg jigéen kase. moo may jaaxal quoi. yow doo toog ba mu yàgg nga tiit. damay tiit sax. kon ñi naan da ngaa bëgg jigéen loolu dëgg la. dëgg la boobu am na. waa ñi ne da ngaa mën a doxaan nag. doxaan boobu amul. neel di nga doxaan dafa bariwul kay. man du may doxaan lu bari. waa léegi damaa bëgg nga ne pot daa bëgg jigéen daa mën a doxaan. pot daa bëgg jigéen daa mën a doxaan. kon bëgg nga jigéen. waaw. neexul ba neexul nag ne jigéen daa bokk ci àdduna de. non jigéen si la bokk dafa bokk ci àdduna quoi. waa léegi kaay ma may la xarit bu jigéen. man du ma nekk fii di xaritoo ay jigéen de. waaye yow tamit nag lan moo tax doo xaritoog jigéen nag. non xaritoo ma ak jigéen quoi. waaye léegi yow kon jigéen lan nga si bëgg. non jigéen dañuy nobante wala ñu bàyyi ko. yow mii jigéen bu xees wala bu ñuul sax boo si bëgg. dama bëgg jigéen bu xees. man de ñaanu ma ko yàlla damay ragal nga jóge fi nga naan na la jigéen ñu suuli de. suñ may suuli ay jigéen ñoo may suuli. gis ngeen gel bi mooy kii. ko xam ngeen lan moo tax muy am ay 20 millions like ay 30 000 papaam moom TikTok bi. nee na damay fen yow mën ngaa weddi loolu yow.